Maintenant, c'est au tour de monsieur le maire Bassirou Samb pour la version en wolof. asalaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi nuyu journalistes yi nga xam ni yëpp ñëw nañu massivement wuy si suñu waxtaan may sàkku rek ñu bàyyi ñu xel tuuti déglu liñ bëgg a wax dañoo bokk ci taxawu Sénégal ñëw teewe jat ginnaaw bi sumay camarade monsieur le maire Seydina Issa Laye ak madame le maire Aïssatou Fall waxee may nuyu bu baax a baax monsieur le maire Madiop bi présider séance bi mais di nuyu bu baax aussi madame le maire Ngone Mbengue ainsi que tous les camarades yi teew ndaje bi nag li ko waral mooy dañoo gis depuis ay fan benn campagne boo xam ni dañ ko orchestré jëmale ko ci yàq der jëmale ko ci tuumaal gor jëmale ko ñi jaxase taxawu Sénégal ak waa Sénégal moo waral tey ñu ni war nañu wax ak sénégalais yi parce que olof day wax ni dindi tuuma du ragal waaye bu wax lu dul dëgg bare dafay baax nga wax ak sénégalais yi lan moo xew li xew ñëpp xam nañ ko décembre 2024 plus précisément le 11 décembre adjoint préfet Dakar dafa jël mesure boo xam ne ñun ñëpp dañ jàpp ni c'est illégal dindi le maire de Dakar Barthélémy Diaz ngeen may ma leeral parce que ci campagne yu yàq der bi dégg naa ñu ni taxawu Sénégal daf ko seetaan may fàttali ni bi décision bi amee président Khalifa Sall bitim réew la ko fekk intervenir na ci rajo Sénégal yépp wax naqaram ci loolu am yamuñu ci taxawu Sénégal génne communiqué man mii di wax ak yéen jiite ndaw yi taxaw ci salle bii def naa fi conférence de presse boo xam ne ñu ëpp ci yéen seen ay camarades fekke ngeen ko wax ci mbir moom faamu taxaw Sénégal yi génne communiqué cadre yi génne communiqué man mii di waxee nekk collègue aussi conseil municipal ànd ak suma collègue yi wër nañu seeti société civile Sénégal wax leen li ñu naqari wër nañu seeti ñi nga xam ne am nañ kàddu ci réew mi naqarlu loolu am bu ngeen fàttalikoo keroog bi commissaire bi di génne monsieur le maire fële ca salle de délibération keroog yàllaa ci ànd mais monsieur le maire Madiop mii bu ci yàlla àndul woon keroog commissariat lay fanaani donc bu nit ñi di wax jàppale wuñu damay laaj ban façon jàppale la ñuy wax parce que taxaw Sénégal a été constant dans sa démarche nekk aux côtés de notre camarade Barthélémy naqarlu loolu ñu ko teg donc nag nit bu taxawee midi fële ca centenaire bëgg ni gisul jant bi kooku mënuñu ci dara mais taxawu Sénégal ku ko xam nam war a taxawee taxaw na ko ci xeex boobu beneen bi le 14 août préfet Dakar dafa bind madame le maire de Dakar ni ko ci sàkkuteefu ministre de l'urbanisme dañoo bëgg ñu convoquer le conseil municipal de Dakar en session extraordinaire lu mu sori bu mu romb le 27 août bi loolu amee le 19 août madame le maire convoqué le bureau municipal d'ailleurs keroog bureau municipal ni mu teewee gëjoon na ko teewe parce que sur 16 des 19 adjoints ñëpp a teew bi ñu ñëwee madame le maire liiral ñu bataaxal bi ni ñu préfet kat nee na nañu woote conseil municipal avant le 27 ci jataay boobu ñaar ci ay adjoint maire yu bokk Sénégal bu ñu bokk dañoo wax ni bu ñu convoqué conseil bi kenn ci ñoom dem sax ba ni délégation spéciale am moo gën ñuy woote conseil municipal bi le bureau étant souverain ñëpp daan ni li ñuy sàkku mooy nañu conformé wu ak décision préfet bi ñu teg ca ni mën nañu jouer sur deux fronts mooy référé nañ ñi ko war a def nañ ko def mais bureau municipal na continuer être dans la légalité convoquer le conseil le 25 ñëpp daal di ci ànd ci réunion boobu ma fàttali parce que am na ku ñu dégg démb xam ni le peu de dignité bi mu amoon perte na ko parce que mag buy wax
njaboot di la ko da ngay wax dëgg muy Madiambal Diagne waxul dëgg parce que bu nee Khalifa ak Barthélémy gise nañ le 20 waxul dëgg bi ñu paree bureau municipal bi le 19 ci guddi ci la Barthélémy Dias jóge Paris ñëw gisante ak Khalifa Sall boobu référé bi duggagul dinaa ci ñëwaat ca waxtaan ba Khalifa ni ko ndax la nga waxoon yaa nga ca ba léegi mooy soutenir candidature madame la maire Ngone Mbengue mu ni ko génn naa ci te pour fàttali daf ni woon bu ñuy tànn maire nañu jël madame la maire Ngone Mbengue pour ñaari raison mu ni bi ci njëkk bi muy wut maire Dakar jigéen bi njëkk a taxaw jàppale ko mooy madame la maire Ngone Mbengue beneen bi ci topp mu ni Soham Wardini lañ ko defaloon kon nañ ko defal madame la maire Ngone Mbengue waaye ci waxtaan boobu xamal na Khalifa ni ko désormais jàppaleetul madame la maire Ngone Mbengue candidat bi muy proposé mooy Pathé Ba dama bëgg ngeen comprendre logique bi ba ñu li ñëw ci boycott bi waaye boobu am na beneen candidat bu nekk ci camp boobu bu ni moom du dellu ginnaaw parce que candidat la bi ñuy jógee ci waxtaan bi loolu la ñu commencé waxtaan mu war a delluwaat Marrakech mu ni bu ñibbisee weekend bii di ñëw ñu continuer waxtaan bi donc bu Madiambal waxee ni bés boobu wax nañ fa waxi report waxul dëgg kenn waxu fa waxi report candidature lañ wax ñun ñu pour ko Ngone Mbengue mu ni Pathé Ba ñu ni comme day tukki nañu continuer waxtaan bi bu ñibbisee samedi lii mooy li am guddi googu bi ñu ci jógee un référé administratif qui devait être déposé normalement dès le lendemain de notre bureau municipal tout le monde a vu que c'est vers mercredi lañ ko déposé ñu jàpp ni Khalifa ni comme ñun taxawu Sénégal benn groupe politique la ñu am bu ñuy dem ci élection bi nañu waxtaane am benn candidat parce que mooy li gën looloo waral le vendredi Khalifa convoqué ñu fii les élus de taxawu Sénégal biñ ñëwee ci salle bi mënuñu damay leen di sàkku ngeen may ma parce que bi ma dajee waa Sénégal bi boobu dañ ni nañ leen may Barthélémy ñibbisi donc dama leen di ñaan réunion bi tey bu mu am nañ ko reporter ba suba comme ça ñun ñëpp ñu mën a daje tànnandoo candidat donc ba vendredi ci guddi idée boycott amul ñu reporter suñu réunion samedi ñu war a dajewaat waxtaan donc bu nit ne Khalifa Sall dafa d'accordoon ñu reporter réunion bi amul parce que une réunion bu am vendredi ci guddi nga ni nañu bind préfet pour reporter ko waa fan nga koy déposer tout en sachant que le week-end la préfecture ne travaille pas samedi ak dimanche kañ nga ciy bind préfet deuxièmement la convocation n'émane pas du bureau municipal parce que waxtaan wax dëgg def ci baax c'est le préfet sur demande du ministre qui a demandé à ce que ñu convoquer une session extraordinaire donc kuy wax ni nañu convoquer bureau municipal d'urgence saisir le préfet kañ nga koy saisir pour une convocation boo xam c'est le lundi matin à 10 heures donc dégg mi ngi may wax il faut 72 heures donc bu ñuy wax nañ wax nit ñi li am donc ba samedi l'idée d'un boycott amul dimanche bi ñu nekkee ñun di réunion fii di waxtaan pour tànn candidat ca lañ dégg ñu ni ña ngay woote boycott taxawu Sénégal ku ko xam dans ci trajectoire am xamul boycott pour rappel certains peut-être on était petits mais tout le monde se souvient de la position de Khalifa en 2007 quand le Parti socialiste avait appelé au boycott des élections législatives tout le monde se souvient encore de sa position à l'époque tout le monde se souvient aussi des positions de Khalifa chaque fois qu'il s'est agi d'aller accomplir benn devoir républicain donc ñun boycott bokkul ci li ñu gëm et je vais vous démontrer pourquoi boycott bi c'était pas efficace nee nañ dañoo waroon a boycotter pour këram bañ a am je rappelle que taxawu Sénégal groupe bu mag bi 27 élus lañ am sur les 27 élus 18 yi des naa Khalifa 9 yi moo dem Sénégal bi ñu bokk supposons ñu ni dañuy boycotter élection bi Madame le maire a récolté 30 voix le candidat Abass Fall a eu 49 voix le candidat du PUR 8 Massamba Seye am benn soo jëlee 8 plus Massamba lim am 1 ak 49 Abass c'est 58 ça dépasse largement le quorum parce que 51 soo ko amee mën nga tenir donc quelle est l'efficacité d'un boycott dans cette situation là boycott boo xam nga ni mënoo empêcher conseil municipal bi am donc quelle est l'efficacité ñu jàppoon ni li gënoon xel gënoon nangu
moo doon ñu continuer à mobiliser l'opposition, préserver le fauteuil du maire de Dakar en attendant le 18 le cours bi décidé ñu xam ko. Mais quand certains vont jusqu'à dire je préfère voter Abbas que Madame le maire Ngoné Mbengue, je me demande c'est quelle logique politique. Parce que soo demee ba ni yow Abbas mi nga doon xeex nekk sa adversaire nga xeex ko, Abbas mi nga xam ni fi nga jaarama ñëpp gis nañ ko mu falu moo la gënal Ngoné Mbengue mi nga bokkal camp. Donc la question, les Sénégalais devront se poser, fan la voix yi jóge. Parce que quand on veut accuser Khalifa, 18 voix la taxaw Sénégal am et sans notre candidate a récolté 30. Donc entre 18 et 30, il y a 12 voix qui se sont ajoutées. Il faut qu'on cherche fan la yeneen voix yi jóge. Donc c'est ça la vérité des faits. Il faut que ñun politique ñu jàng, quelles que soient nos divergences, quelles que soient les difficultés, ñu jàng di wax dëgg sénégalais yi.